Xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke nag di dëkk boo xam ne bu am taarix la ci yoonu murit ndax bëri na loo xam ne sëñ Massa Mariama Diop daf koy nettali ci Soxna Jaara Xuru Mbàkke la xewee woon moom Xuru Mbàkke googu. Xuru Mbàkke nag wax nañ ne diggam ak Touba mu ngi toll ci 20 kilomètres ci la toll. wax nañu sëñ Mamour Anta Sali Mbàkke moo ko sanc ci ndigal nijaayam di sëñ Ahmadou Binta Kan gannaaw bi nga xam ne jógee na Mbàkke Bawal dem ci dëkk bu ñuy wax Nja nag ay nijaayam ñoo fa nekk ci la fa dem sëñ Ahmadou Binta Kan moo ko dalal daal di ànd ak moom ba ci xur wi ne ko demal ci xur wële nga daal di koy sanc def fa sa daara lépp dana dafa fekk loolu moo indi Xuru Mbàkke nga xam ne boobu fekk na xam nga xur waa Mbàkke yi dañ daan baaxoo dëkk bu dem dañ leen koy askanale Xuru Mbàkke ak Mbàkke Baari ak yeneen i dëkk yoo xam ne saa suñ dañ leen koy askanale nga xam ne wànja ñoom buñ daan yónnee dañ naan demal ci Xuru Mbàkke nga jëli fa nangam wala demal ci Xuru Mbàkke nga def fa nangam loolu moo indi turu Xuru waa Mbàkke waaye nee nañ sëriñ bi moom Nja la ko daan woowee ngir Xuru Mbàkke ak Nja seen diggante motut benn kilomètre Nja mu ngi nekk ci bët gànnaaru Xuru Mbàkke nee na nag gannaaw bi nga xam sëñ Mamour Anta Sali sanc na ko nee nañ lu bari ci ay xéewal fekk na ko fa maanaam dëkk bi dafa mujj naat ci moom ndax xur moom kenn ku nekk xam ne baaxoon na mën a nangu lool am mbay gannaaw bi nga ko sancee nag wax nañ ne dund na fa juróom-ñetti at Soxna Jaara dund na fa juróom-ñetti at néeg ba nga xam ne fa la newoon juróom-ñetti at dund na waaw la ci ëpp ci dundam moom Xuru Mbàkke la nekkoon am na dëkk bu nekk ci wetu Xuru Mbàkke boo xam ne mu ngi féete bët gànnaaru Saalum Xuru Mbàkke ñu koy wax caaxo diggante moom Xuru Mbàkke war na toll ci benn kilomètre Soxna Jaara fa la daan rootee daan indi Xuru Mbàkke moom la suñu Massa Mariama Diop di wax ne in zaaraha jaaihun aw zaaraha samaun saara bi ma indaha sabaana rajaana in xaawulu xaajatan fii milkiha wajadu nucal xawaaija laa yel xaw na xirmaana yooyu yëpp mu doon nettali ci Soxna Jaara di ko wax ci histoire am ci jublu gi nga xam ne donc jublu woon nañ ko ci laabiram ci ñeewanteem ak loolu yëpp ci Xuru Mbàkke la xewee woon ba tey itam Xuru Mbàkke am na histoire sàkket bi nga xam ne moom la Soxna Jaara teeloon sëñ Mamour Anta Sali ci histoire ngelaw lu amoon ak boole ko taw kon histoire bu siiw boobu it Xuru Mbàkke la woon Xuru Mbàkke la xew nee nañ boo demee ci fi ne ni jeexital ya mu nga fa ci moo ko daal di sëñ Mamour Anta Sali nga xam ne foofu la xewee woon ak li nga xam ne itam mooy néeg bi ma la doon junj sànq nga xam ne Soxna Jaara def na fa juróom-ñetti at néeg ba tey mu ngi fa xam naa danañ gën a leeral ci kanam sax néeg bi nu mu feeñ ak yeneen barab yi nga xam ne moom Mamour Sall dafa jóge daal Saalum Poroxaan ci guerre bi doxoon diggante Maba Jaxu ak lenn ci cedd yi loolu moo waroon mu jógee Xuru Mbàkke daal di dem Poroxaan bàyyi dëkk bi nag mu gent lool waaw mais nee na bi fay dem am na benn doomu si Mamour Anta Sall bu ñu wax sëñ Abdoulahi nee nañ moom fa la làqoo waaye itam fa lañ ko denc muy boroomu kéemaan lool dana gën a feeñ ci kanam moom sëñ Abdoulahi baram Xuru Mbàkke la nekk ba tey itam Xuru Mbàkke buñ koy wax dañ ciy dégg ñaari façon sancin lu ci mel ni sëñ Mamour Anta Sali ak sëñ Mbay Jaxate moom li ko indi ci Xuru Mbàkke mooy sëriñ bi gannaaw bi nga xam ne jóge na ci tukkib géej gi ci atum 1918 dafa wax sëñ Mbay Jaxate ne ko dama bëgg nga dem Nja sëriñ bi Nja la ko daan wax Xuru Mbàkke wax nañu itam sëriñ bi dafa wax sëñ Mbay Jaxate ne ko sëñ Habibullahi de feeñu na ma ay yoon ci sama tukki bi di ma laaj wéttal yegg na sax ba ne su ma ko mujjoon ci jamono nii ñu ko seetaanee moom du ko seetaanee noonu nga xam ne sëñ Habibullahi boroomi kéemaan la woon sëriñ bi sax yegg na ba ne mag ñi daanaan wax ne sëñ Habibullahi bu feeñoon de sëriñ bi kenn du ko xam sëñ Mbay Jaxate ne ko Mbàkke yow kuy teeñu xam la du mën a dund loolu sëñ Mbay Jaxate moom loolu sëñ Tuubaa ci atum 1918 nag ci la ko sëriñ bi joxaat ndigal pour mu sancaat ko moom Xuru Mbàkke boole ko góor gi ñoo sëñ Balla Fall Xelere mi nee nañ bokkoon na ci mag ñi nga xam ne ñoo daan ànd ak sëñ Mamour Anta Sali daanaka ñoo ko sancandoo te itam jeexital yëpp nga xam ne biñ koy sancaat ci atum 1918 sëñ Balla Fall Xelere moo ko wan barab sëñ Habibullahi wanaat ko itam daara ji nga xam ne fa la sëñ Mamour Anta Sali nekkoon wan ko itam li nga xam ne moom mooy néeg bi nga xam ne moo ko wan barab sëñ Habibullahi wanaat ko itam daara ji nga xam ne fa la sëñ Mamour Anta Sali nekkoon wan ko itam li nga xam ne moom mooy néeg bi nga xam ne fa la Soxna Jaara dund juróom-ñetti at baalu ko ëpp gannaaw bi nag ci la ko sëñ Mbay Jaxate sancaat ci atum 1918 nee na sëriñ bi ñëw na fa gane ko fukki fan ak ñaar ci digg tabaski
Sëñ Mbay Jaxate la sëñ waaw sëñ Tuubaa gane na sëñ Mbay Jaxate foofu fukki fan ak ñaar ci digg tabaski nee na bi mu fa jullee bi mu fa dikkee julli na fa tisbaar ak takkusaan nee na fa mu julli woon fa lañ def jumaa ji tey ji ma ne barabu sëñ Mbay Jaxate itam sëñ bi moo ko doon ne ko bu boobaa fii la foofu la nekk waaw nga xam ne loolu moo indi ñaari façon sanc ni sëñ Maam Mor Anta Sall da koo sanc daal di dem Saalum ci guerre bi nga xam ne doxoon na diggante Maba Jaxu ak leen ci ceddo yi waaye itam sëñ Mbay Jaxate ci atum 1918 ci la ko sancaat ci ndigal sëriñ bi waaye Xuru Mbàkke li gën a yéeme mooy sëriñ bi diir bi mu nekk njaareem mbooleem koo xam ne làqu na ci njabootami rek foofu la leen lay denc ngir wéttali gi nga xam ne sëñ Habibullahi doon na ko wax sëriñ bi lu mat nee nañ fukki leer ak benn yoo xam ne yu sëriñ bi foofu mi ngi foofu ci Xuru Mbàkke waaw ci Xuru Mbàkke am na kon mu mel ne bërëbu ziar la baax daa mel ni ci ñu mujj ñu suñu genre gi ñu si bëri ñi nga xam te ne duñ faral di dox ci gëstu yu mel noonu dem ci bërëb yooyu ñu bëri des nañoo xam loolu waaye mu mel ne barabu ziar la doy na ci mu nekk barabu ziar rek Sëñ Mbay Jaxate moom nekk fa nga xam ne Sëñ Mbay Jaxate ku ne dégg na ko ni mu demee ak sëriñ bi ci côté yëpp rek waaye Sëñ Abibu moom ak leeri sëriñ bi nga xam ne denc nañ ko mu mel ne Sëñ Saaliw kon nga dikkal ñu jamono ji rek Xuru Mbàkke jamono ji bu ñu waxee Xuru Mbàkke mu mel ne dikkal nga ñu ci histoire am fan la jógee sanc gaag ni ko sëriñ bi sancee ak Soxna Jaar nekk gam fa nekkoon ak histoire bu bëree bëri yi fa am ci diggante Sëñ Maam Mor ak Soxna Jaaratullaahi Mariam Bousso nga dikkal ñu jamono ji rek ak Xuru Mbàkke si jamono ji nga xam ne ci lañ ne jërëjëf Sëñ Saliou Gueye jamono ji nag Xuru Mbàkke ki nga xam ne nekk xalifa Sëñ Mbay Jaxate ñu koy wax Sëñ Abdou Jaxate di ko ñaanal suñu borom gudd fan ak wér ak mboolem njabootu Sëñ Mbay Jaxate gi yëpp waaye ngir leeralal rek ci Xuru Mbàkke bu fekkante ne da nga jógee Touba Xuru Mbàkke jëm Njaareem boo rombee kër Ibra Yaasin balaa nga yegg Ndula jàddukaay mu ngi nekk sa wetu ndeyjoor bu fekkente ne da nga jógee Dakar romb Ndula balaa nga yegg kër Ibra Yaasin jàddukaay mu ngi nekk sa côté càmmoñ loolu mooy adresse su Xuru Mbàkke waaye dana baax ñu liir lenn ci njabootu sëriñ yi nga xam ne moom lañ fa denc fukki leer la ak benn yaakaar naa dana baax moom sëñ Mouhamad Abdullah ak soxna Aminatu sëriñ Abdul Jamil sëriñ Abdul Wahab ak soxna Muhsinatu soxna Mariama moom soxna Faat Paye Diop ak soxna Faat Binta soxna Salimatu ak soxna Mariama moom soxna Maymunatu Jaxate ak sëñ Abdou Salaam moom bi nga xam ne sëriñ bi dane moom nañ ko ber ndax mënal na boppam sëñ Abdou Salaam moo nekk barabam moo nekk ci wetu raay bi waaw ak sëñ Abdoul Baaxi nga xam ne ñoom ñi ñëpp fukki leer ak ñaar yoo xam ne boo demee tëj seen xabru da ko fekk fële nga xam ne sëñ Mbay Jaxate am na teen bu mu fa bënn wu ñuy wax biiru Shukru doon teen boobu ne moo ko bënn ci ndigalal sëriñ bi biiru Shukru nga xam ne fi ne kon Xuru Mbàkke njabootu sëñ Mbay Jaxate ñoom ñi nga xam ne ñoo ko féetewoo ñoo koy saytoog yooyu waaw ñoo ko demoon di ziyaar yi ñoom nga fay fekk waaw ci ndigalal sëriñ ci atum 1918 ci la loolu commencé jërëjëf sëñ Saliou ñu lay sant bu baax